ki lënkale mag ñi ci réew mi mooy ki yàlla barkeel dundam barkeel cosaanam muy Maam Maaram Mbàkke jëmm ju ñu war di waxtaane la ñi miin a tiim dañ leen a miin ba ñaare ñu yaakaar ne am na leen lu fi newul war am na leen ju ne ca gannaaw ñu xamul te dañoo bari lool waaye boo xoolee kenn koo ci jëlee ci Maam Maaram lay dérigé dëgg la radiyallaahu taala damay wax ne góor gi Sàmba Tukulóor Ka rarement nga toog ci waxtaan ñu tudd te ku mat a waxtaane la Sàmba Tukulóor Ka waaw góor gi Sàmba Tukulóor Ka maa ngi ñëw ci bokk gi waaw góor gi Sàmba Tukulóor Ka ku ñuy wax soxna Gay Kan a ko jur soxna Gay Kan ak Saajo Kan ak Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay Anta Sali Kan mooy way juru sëñ Mor Anta Sali waaw Saajo Kan mooy way juru sëriñ Pir Yoro Sadio Fall mi ngay dégg Yoro Sadio sëriñ Pir Yoro Sadio Fall waaw moom Anta Sali Kan ak soxna Gay Kan ñoo bokk ndey ak baay soxna Gay Kan nag mooy way juru sëriñ Sàmba Tukulóor Ka sëñ Sàmba Tukulóor nijaay la ci sëriñ Tuubaa daa juróon doomam mi ngi newoon ci biir ci tarixal xaadiriya moo jëlee woon wérdu xaadir Mauritanie doon jàngee ci frontière Algérie ak Mauritanie dëkk bu ñuy wax Buntu Limite fa la jëlee wérdu xaadir ci Cheikh Sidiya bi mu ñëwee nag ki la ko jox Sëriñ Mor Anta Sali looloo waral ñu nekkoon ci wérdu xaadir ñoo ko ijaazaal def ko mu xaddam gërëm ko doomam ba mu tuddee woon Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti nag la joxoon Sëriñ Touba ne ko sama doom ji moom Sàmba Tukulóor sama doom ji maa ko jur mën naa koo jàngal waaye damaa gis ci loolu yow loo xam ne am jàng du ko may sëñ Touba nekk ak moom bi muy dem Ndar bi mu jugee ñu jàpp ko nag mu war a dem Ndar jugee Ndar ñëw Ndakaaru ci lañ ne ko nag ki la ne ko seex tubaab bi dañ ne lim bu néew mooy nekk ak man ndax am nga fi foo mën a nekk mu ne ko sama baay am na fi taalib bi bu ñuy wax Xaali Amar Njaay Sarr Xaali Amar Njaay xaaral ma dem dal këram saa mu ne ko demal dal këram saa boo xëyee nga ñëw góor gi Sàmba Tukulóor moom bi muy nekk Tiwaawan Seel Xaaj Maalik ñëwagul Tiwaawan te ngéej lañ ko fekk muy borom xam-xam ku ñuy wax Jingili Ja ak Jokkel Caw ñoo fekk maam Sàmba Tukulóor Tëngéej muy tafsir alxuraan di borom xam-xam ñu jële ko fi indi ko Tiwaawan jëwriñ may sa mbay doomi Demba Waar moo ko fa daggaloon tokkóor bu rëy Seel Xaaj Maalik ñëw Tiwaawan mu dëkk ak moom mbokk ak moom ndax xam ne ne nitu jàmm la te xam-xam rek la bëgg ak fu mu jàngalee ak fu mu rawalee diinam mu dëkk ak moom dagal ko ci tóokóoram boobu mooy këram gii tey bi Tiwaawan commencé xat nag ki la jógee Tiwaawan dem ci kër mbokkam muy Pir Sëriñ Pir Yoro Sadio Fall Sëriñ Sidi Mokhtar Ka soxna Ndey Buso moo ko jur soxna Ndey Buso soxna Mbenn taawu Sëñ Fall loo ko jur nettali na ma ne Sëriñ Maodo bu Cheikh Hadj Abdou Dabakh nee na ko xabru maam Sàmba Tukulóor toll nay jamono lëndëm waaye daa am leer bu ci doon génne jëm asamaan par guddi mag ñooñu dañoo war di jàng dañoo war di leen jàngalewaat ñu ay borom yi xam-xam yoo xam ne li Sëriñ Cheikh Tidiane si doon wax maam Alaaji Abdoulaye Niass al alimul xaamil mooy mag ñooñu Sëriñ Saybatu Fall ku jàngal Sëriñ Cheikh war nañ laa xam Sëriñ Aliou Guèye ñooñu war nañ leen di leen jàngataat dëgg la parce que réew mu perte repère rek perte nga li ëpp doole ci yow dëgg la te damay wax ne réer bi ci gën a métti mooy xam réere sa démb mën ngaa jóge fii tey wàcc Côte d'Ivoire wala Afrique du Sud histoire du Sénégal mënoo cee wax 10 minutes dafa nga juddoo dëgg waaw histoire du Sénégal mënoo cee wax dara lu réel te ci réew ma nga juddoo fa nga dëgg la erreur mënta gën a rëy dëgg kon nañ gisuwaat suñu histoire réew ak suñu histoire mag borom xam-xam yi ngay gis ci mooy naar yeeg ku mën a doon sa waa dëkk ñoo la valoriser ñoo leen man jël say téere tas ko ci bibliothèque yeeg Google yeeg nangam ba nit ñi sopp la bëgg la rek dëgg la ful la jooju ñu am nag nañ ko am ndax yàlla jox nañu ko dëgg la te ànd ak ne bi ñu leen koy jox mooy yu néew la ñu am buñ jugee nag ñëw seen ginnaaw loolu lu ñu war a valoriser la te mooy mbokk bi Maam Maaram Mbàkke moomu waaw moo jur Ahmadou Farimata mooy taawu Maam Maaram ndeysaan Ceerno Farimata ñoo bokk ndey ak baay seen yaay Farimata Sekk dëkk Njoosi Sekk ci Jolof Njoosi suñu dëkk Njoosi Sekk dëgg la Ahmadou Farimata moomu di taawu Maam Maaram bokk Ceerno Farimata ndey ak baay Ceerno daa bëgg a jël soxna dellu kër nijaayam dem jëli soxna Joosi Sekk am ca doom bu góor ñu koy wax Ahmadou Joosi ak Mati Joosi Mati moomu moo jur maam Ousmane bi jur Seex Alxaaji Malik laa ilaaha illallah est-ce que dëgg la Ceerno Farimata moom nga xam ne moo topp ci Ahmadou Farimata te maam Maaram jur leen moo jur Xadi Mbàkke Xadi Mbàkke mooy way juru maam Ngañ Xari Ñang Ngañ Xari Ñang a jur soxna Sufiyatu Ñang mu jur Alaaji Abdou Dabakh ndeysaan
ok d'accord yaa baax waay. kon Thierno Farimata moo jur Mati Mbàkke. Ceerno Farimata moo jur Mati Mbàkke. mu jur maam Ousmane. waaw man dama yaakaar ne Amadou Farimata moo jur Mati Mbàkke. déedéet Ahmadou Farimata ak Ceerno ñoo bokk ndey ak baay. ñoo bokk ndey ak baay. Ceerno yi magam. Thierno nag moo jur Mati Mbàkke. waaw mu jur maam Ousmane. waay waay Ahmadou mooy magi Ceerno. d'accord Ceerno Farimata moom la tuddee maam Masamba Thiam. ñu ko jàngal xam-xam. te jàngal ñu bari ci réew mi nag. mu nekkoon ab tukkulóor. waaw bokk si Cheikh Omar Fouti xanaa. maam Masamba Thiam daara jooju. ci la maam Maxtaar Ndumbe Jóob bu kokki jàngee. ci la maam Maaram Mbàkke jàngee. Sëriñ Daraame ci la jàngee. Sëriñ Lay Kan ci la jàngee borom xam-xam yu bari ci daara jooju lañ jaar. defe naa seen kokki boobu defe naa moo jur way jur wu jigéenu maam Thierno borom daar. waaw soxna Awa Jóob suñ kokki njëg Isaa ko jur. est-ce que ndax maam Maaram dafay ñëw bi jugee daara maam Masamba Thiam dem fekki maam Maxtaar Ndumbe kokki bi mu ñëwee maam Maxtaar war a laxas dem Mauritanie jàngi naxu mu toog ci daara yi xaar ko di ko fa jàngaleel ba maam Maaram def fa juróom-ñaari at suñ kokki maam Maxtaar def fa juróom-ñaari at ñëw bi mu ñëwee bi mu koy yeewee nag dana ko barke kokki ak ndamal kokki ku ko bëgg demal wuti ko ci maam Maaram ndax topp na ko ne ko nag maa ngi ñaan ëllëg sama njaboot ak sa njaboot yàlla nañ jaxasoo loolu yàlla def na ko sëñ kokki Njaga Isa moo jur soxna Faati Isa Jóob mi jur maam Cerno Birahim. waaw kay mooy soxna Faati waaw kay soxna Faati waaw kay mooy juru borom daaru maam Cerno Mbàkke soxna Awa Jóob mi jur sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Muudu Awa Balla sëñ kokki Njaga Isaay maam kon ñaanu maam Maaram ba ñaanu sama nangu na borom kokki sëñ kokki ñaanu maam Maxtaar Ndumbe ba nangu na nga xool xam-xam li mu ko jaraloon ku mel ne maam Maaram Mbàkke nga xam ne Mbàkke Jolof gi mu tëdd tey fa la juddoo fa la faatoo fa lañ ko denc Mbàkke Bawol dafa ñëw sañcal ko ab taawam Ahmadou Farimata dellu Mbàkke Jolof moo tax Sëriñ Tuubaa daan na wax ne ñett ngi mënumaa fàtte Mbàkke Bawol ñett Sëriñ Basiru Mbàkke nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim Mbàkke Bawol laa gane àddina Mbàkke Bawol laa njëkk a tagge yonent bi salaay salaam Mbàkke Bawol la soxna Jaara nekkoon Cheikh Omar Fuutu itam fii la feeñalee sama ñëw te gane guma àddina ni mu ko defal ci El Hadji Malick te histoire booba ca moom dama demee ci daara moom El Hadji Malick Sow Mbàkke Jolof la woon Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol waaw moom nga dégg sëñ Moussa Ka di ko woy naan ko Cheikh Omar Fuutu yu ak ñëwam Bawal seete si mbër mi xala feeñ moo ko waral gannaaw ba lam nisar matee ca màkkata lan ko fa wax lu tax mu ñëw bi bàkkata Allahu akbar dëkk yooyu yëpp nag nekk ay dëkk yoo xam ne Serigne Touba bi mu ñëwee da ko valoriser waat dekkalaat ko def fa daara def fa jumaa teg fa ku mu yar muy tegee ci yoon di jàngale di xamle macha allah sëñ Moussa Ka dégg nga dégg ci xarnu bi siggil nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Kajoor yaa leen defal lu tax ñu siiw ci xarnu bi kon mag ñi mbokk boobu ci Maam Maaram ak Amadou Farimata ak Thierno maa ngi woon Thierno Farimata ak Ahmadou Farimata Thierno Farimata mooy woy juru maam Ngañ Xari Ñang mu jur soxna Sofiyatu Ñang mu jur Alaaji Abdu maam Ousmane mi nga xam ne mooy woy juru Seydi El Hadji Malick ñaari soxna la fi bàyyi woon muy génn àdduna soxna Mati Ñang soxna maam Fawade Wele yaay Seydi El Hadji Malick soxna Mati bi mu summikoo ca teññu ba radiyallahu anha dañ koo jox tafsir Amadou Bousso muy sëriñ Bousso bi bokk ak soxna Jaara ndey ak baay mu am ca doom bu jigéen muy Awa Bousso ñu jox ko sëriñ Tuubaa mu jur sëñ Fall moo tax sëñ Fall daa war a xawtul ma sant si xawtul ma sant si tuuti ko ma sant dëgg la tuuti ma sant si lu wér la tey boo doon maa ngi jéegu kàddu yi waaye boo doon maa biti waawoon tey foo nga wax ak waa kër sëñ Fall waaw ndax sotti ceeg def ci la dëgg la waaye li ci am solo foofu mooy mbokk gi ni ñu ko daan dundee ci seen biir daan ci demalante bu fekkoon dañoo dem ñoom seen njaboot ci seen ginnaaw ñëw puso ba réer ci seen kanam nga ne ñoom kat ñi leen jiitu woon def nañ la leen war waaye ñëw seen ginnaaw kat amaana sàggan nañ ci fa xalafa min ba'dihim xalfun dalu leen jëlal diggante mbokk googu ma la expliqué léegi muy diggante Maam Maaram Mbàkke Ceerno Farimata ak niñ bokkee loolu jàpp naa ne ku xool taxawaayu Seex Alxaaji Abdul Asiis Dabaax ak Touba firnde la ci digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nañ bu ñëwaan di ko siyaare si daayira yëpp lay arrêté dama am gan la leen wax toog ak moom yendoog moom lekkandoog moom la ñuy waxtaan ñoom rek ñoo ko xam dafa am mbooloo mu dem ci Sëriñ Cheikh Tidiane si radiyallahu anhu ne ko murid yaa nga Europe bu ngeen sàgganee ba ñu am fa base Tidiane yi ñàkk ngeen c'est boo ngeen jug kaay leen ñu financé leen lu mu jar danañ ko financé dégg bu baax waaw ñu wax ko Serigne Cheikh Tidiane waaw Serigne Cheikh ñi leen dégg naa leen même mbooloo mais dem ci Cheikh Abdoul Ahad ne ko Tidiane yaa nga Europe c'est boo ngeen jug
takk leen micro yi bu fa murid yi amee base ngeen torox de kay leen ñu financé leen lu mu laaj ñu def ko Cheikh Abdou Lahad leen dégg naa leen bi Serigne Cheikh di seeti Cheikh Abdou Lahad ànd ak Serigne Maodo Touré délégation bu rëy boobu loolu lañ doon rek li est-ce que kon réeroo wuñu woon laa bëgg a wax moo ko càgg réeroo wuñu woon xam nañu nag li xew daan ko dundal daan ko dox ci jëf ak ci wax Serigne Maodo si dama koy dégg bis booba nee na mi ngi Misra di jàng màggalu Touba am fa mu def fa xasida gu yéeme doon ci ndokkee étudiants yi fa doon màggal Touba di expliqué ne am naa ay maam su ma neexoon bind ci ñoom waaye damaa gëm ne cër bi Serigne Touba am ci yéen la am ci moom Serigne Touba cër bi ngeen am ci moom la am ci moom seen maam la sama maam la dëgg la waaw mi ngi ko doon wax naan hani an yaa ahla Touba bi yawmikum akrim bihi yawman xadimal xutbu wa yawma qudumi cheikh ramzi kifaaxina tafaaqama ahlu charqi kadal garbu muy xasida gu neex waaye nag mi ngi ko doon ne ca wajuram Cheikh El Hadj Abdou booy lire marsiya bi mu defal Cheikh Abdou Lahad seeram day daw seeram day daw da ngay xam ne ñàkk na xaritam dëgg nag ñàkk na wéttalam tabaarakallah waaw mi ngi koy wax naan ko abqayta baadaka madhan aylama al ulama yaa ajwada annaasi turran mufrad al alami kam ka ibin faqirin xalla saaxatakum wa aba yashkurukum kam wa kami loolu la ko marsi la woon muy Cheikh El Hadj Abdou marché bu yéeme kon mbokk gi daal lu ñu daan dox la dëgg la ci wax ak ci jëf seen kéemtalaayal kattan